wallaay jot naa ca kontaan naa ci itam bu baax a baax ndax ma nettali la tuuti rek ci affaire boobu. damay voyager wax Haj Malick Sow ni ko duma yàgg nekkal ci kër gi duma yàgg ma ñibbisi ci guddi bër set ma dem seeti ko moom Haj Malick Sow mu ni ma man de biig laa mës a gis sa maam Serigne Touba ci gént ma ni ko mu ni ma waaw ñëw na fii ni ma waxal Cheikh ni ko garab gu mag gii na ko gorlu ndax reen yi am na ci yu fatigué te garab ga bu daan woon ci sunu kaw àdduna tukki ma ni ko demal seeti ñu man gor ñu ñëw goral ñu ko léegi ci taxawaay mu dem di wuti ñuy gor garab ga daanu gannaaw te yàqu fa dara waaw yàlla xam na ko pour wax la ni ci ñaari daara yëpp la ñu bokk loolu la yàlla dogal fa tabarakallahu